mam neena defal sa waref dogo lak ci ax waaw xam nga aduna mom yalla nimu ko texeñe sax daf ko texeñ ci lepp mu am équilibre ci ñaar bo xolé dafa sak guddi sak beccëk non la saké dé sat ke dundu mën nga koy lim gor jigen ba du jeex lolu moy équilibre bi té aduna sinon la amé équilibre ci ni aduna wara doxé aduna aussi dafa am ax ak yelef am ni ñuy wax droit ak devoir nit ki mënul di laaj ay yellefam rek te du def liko war budé lolu demul fenn ben rew kanam boy def lila war ci ñay sogo mëna taxaw nak laaj li war ci yow parce que lolu moy yellefu nit ki li war ci yow na fekk nga def li wala war yow ndax té même boy xol suñu mami kaddu mam dang koy tekkale rek ak ay philosophe ñom peut-être binduñu lu bari mais suñu takantalu mam dañ melni ay philosophe bari na philosophe bindul yo xamne ci seen cadre dang ci jël lu bari boy xol Socrate bindul dara mais waxna lu bari lu jariñ askan donc bala nit ki di laaj li war ci mom na fekk mu def liko war lol mom moy tekki lolou bari na fi ñu bari ño xamantene dañuy jappé né sen réew wala wara jariñ alors que ñom ño wara jariñ sen réew buñu jariñé sen réew di dox ni mu wara doxé fi lañuy gis jariñ li lolou mën na japp né mom lañ mëna tënk ci wax joju ñi naan té bala ngay lacc say ak defal say waref ñom ñaara and mam neena ludul jam ko gën ludul jam ko gën parce que daf ci doli lenen dafa wax ne ci jam la lepp xaj ba pare doli wat ci ne yoonu jam sori ludul jam ko gën parce que jam mom la lepp xaj fitna xajul ci kenn suñu mag ju bax ci te yalla nako yalla yeureum basir kunta dan nako faral di wax ñu waxé rek mu né fi jamm la lepp xaj fitna xajul ci kenn nit ki bu fitna ñëwé rek nga gis du nelaw bu fitna ñëwé du tok bu fitna ñëwé du taxaw fitna nak nit ki amna fitna yu yalla tek nit mais amna fitna yu nit ñi di tek seen bop fitna yaram fitna xel te lolu kenn soxlo ko nit ki motax loy utal jamm ci jamm ngay lek lu dal jam ngay nan lu dal jam ngay dox dem fu la neex ci jam ngay teud nelaw bo amul jam lu lepp mëno ko def bo amé dara lo xamné fitnal na la tuti rek do nelaw do lek do nan te ku lekul nan sa genn adum day yomb kon nit ki lu ñu mënti ut nañ ut jam te bokoy wax dang koy waxale sa jëmalé ko ci politique ndaxte dekk yu bari yu am fitna ci politique lay jégué politique nak buñ koy wax ñaar ñi ko sékk surtout muy ñi nga xamna ño yor nguur ak ñi nga xamna ñoy ut nguur ñi ut ñi yor nguur dañu wara jappé né buñu len tégon yenn fitna yi tek len yenn ñaawté fi duñu jot ci nguur dañu japp ne nguur gurul nguuru yalla day jeex ba tax buñu nekké ci nguur rafetal jema am way bu rafet mo tax te lool mo meuna am jam li indi fitna nak ñak jam ci rew moy ki yara nguur gi di doxale doxin bo xamne li indi beddi konté li doxale doxin bo xamantene dañuy am walu yoon kumba am nday kumba am nday wala mu am alal ji ñi ni yor ko mu ne gañ ñi ñak ko ba salit donc bu mu koy ënd ci walum politique wala nit ki nga xagn ko aussi ay akham ak yelef ci mu nek candidat wala yoy yep mëna ënd fitna ci rew lolu ñi nek ci nguur war nañ ko éviter ñi nga xamne nak ñoy ut nguur dañu wara ut nguur ci dal ut ko ci
anim yo anam yo xamantene buñu joté ci nguur gi du nek nguur gu tassaro bu buñu jot du nek nguur gu xamni lepp dañ koy defaat donc motax équilibre bobu dafa wara am ci digënté ñi yor nguur ak ñi nga xamantene ñoy ut nguur ba nga xamantene dañuy jittal ñarriñu askan wi lool moy indi jamm ku nek ak xam mo jox ko yow muy ut nguur tam nga ut ko ci utun bu rafet donc jamm ci lepp xaj jamm lu jamm jamm ko gën te ut yoonu jamm sori wu donc olof lool lay jup ci lool mam neena nit ñepp yam ci yalla kon ñi mu ñëlent waaw xam nga ñun ñepp mënu ñu wess doom adam nit ki mom lo am tour lo am alal lo am daraja lo am xam xam ci souf ngay muju suñu mam bu baax don nako wax nga dolay fas naru ko alal lu wurus leppay dem wala ng koy xam nga genn aduna wala ng koy xam nga jëm mak len rek kay dess jëf rek la mudul suul waye souf lepp lay lek souf tane lek katam amul mbak amul ndaw amul serigne amul yonent ndegam yonent la fi bayiwul du fi bayi kenn ndegam milliardaire la fi bayiwul du fi bayi kenn donc souf mom dañ ñu bindé fa lañuy dal donc ñun ñep ak lo mën ti am ci digënté bi ngay juddox ba ngay genn aduna nit rek ngay doon bi ngay ñew andi wo fi dara boy dem do yobale dara li nga fu mëna bayyi nak moy sa jëf na nekk jëf bu rafet nak bokku na ci muñulante ñi ëpp doole jappalé ñi neew doole mu ñi ëpp doole moy ci alal ci xam xam ëpp doole aussi physiquement loolu moy l'islam digalé motax mu andi zakat motax mu andi mourum koor motax mu andi même koor bo xolé yalla soxlawul denen luddul wanene nit ki pédagogie bi ci nek moy mu wan ko ne mu xif nu mu mel bu gisé ko xif mu mën ko jappalé way xol koor pédagogie bobu mo ci gëna am solo ñu tok bësum lëmb woro lekko nano yalla wan na yow ben fan la dal yi wan na ben wër la nek ci atmi waye am nañu xamni ni lañu dundé sa su nek lolou yalla misal bobu la ci gëna soxla yow nga mëna gëna jappalé yi nga xamantene dañu nek ci ndol ni nga xamantene dañu am problème lek bëss bu nek lolou moy jappalante mëñëlante ci fann bu nek kon lolou mo li gën am solo ci wéru koor ci wéru koor lañu def émission bi donc yalla na yalla def xel yi gëna ibéku xol yi gëna ibéku ba mëñëlante muy solidarité gëna sax ci réew mi sax ci aduna ndax moy indi liñu wax ci moy éviter liñu wax moy tax li nga wax ci kanam yépp moy fitna ñak jamm moy ñak salam mëna juggé ci aduna askan biñu leen di denk ñett rek la bari wul bari na moy ben ñu xamné suñu réew ñun rek ñoko mëna tabaxal suñu bop mënu ñu jéggaan ñu ñëw tabaxal suñu bop suñu réew ñeneen ñoo tabaxal ko lu ñun kon dafa laacc ñu gëna gorgorlu ci liggéey ni ko président Ablaye Wade daan wax benen bi moy ñu gëna respectante tay amna phénomène ñu fi xew yo xamantene fu nara yobbu réew mi du lu nara neex tay bari na ñuy utiliser ñuy wax walu xarañ yu bess yi mo internet tay ëla ñun ñi utiliser internet mo ñuy utiliser rek melni ñun dañu nekk ay jaamu internet jaamu réseaux sociaux yi ba lu nekk ñu ci wax tay boy déglu réseaux sociaux yi xastante bi sagante bi ñak warma bi ci am ñak sutura bi ci am
lolu vraiment war nañu delosi wat xel yi ba xamné aduna warma yalla ko jëk sopp ñu xolaat ñuy utiliser wal xaraay yu bëssi benen bi ñu ngi jëm ci élection ñu japp ni yalla moy fal nit day far mu yalla ay fal ñu dem ci ak dal dem ci xalam ñi ci nguur gi xamné yalla leen fi tek sen waxtu bu jotté ala kulli alin dañuy dem ñu rafetal dem ci demine bu rafet bu am mëna am wayu rafet ñi nekk ci kujju gi tamit ñu japp né réew ñu ñëpp ko bokk ñu dem ci outum réew mi ak dal ak salam ñett yoy moy nga xamantene mom lay denkané wa nguur gi tamit gëna yërem askan wi gëna xol nu muy jappalé guna yi ba nga xamantene li jëm ci chômage bi gëna wañéku Sénégal gëm mëna jëm kanam Afrique mëna jëm kanam